الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والجاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk julliti mbokk taalibe yi sant nañ yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla yërmandeem ak ngërmandeem yàlla na wàcc ci saxaaba yi mu rot wàcc ba ci taabiina yi ak ñi topp ci seen lëf ba ilaa yawmi diin. di ndokkale mboolem jullit ñi fu ñu mën a nekk ci weeru koor wi nga xam ne moom mooy teeru si, di ñaan yàlla nangul ñu ci suñu mboolem jaamu yàlla kàttanal ñu ba ñu mën a taxawee guddi yi di woor bëccëg yi te mu nangul ñu gërëm ñu ci barke alquran, barke shahru ramadan, ci barke suñu sëriñ mawlaaya Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. di fàttali ñaan boo xam ni Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ko doon ñaan daan ko digal mboolem taalibe tijaani. Baay dafa ne yustahabu lil faqiri tijaani an yaqra'a hadha ad-du'a fi layaali shahri ramadan al mubarak min awwali shahri ila axiri. mu ne sopp nañ ci taalibe tijaan muy ñaan wi guddi gu jot ci tàmbaleek weeru koor gi ba keroog muy jeex. ñaan wi dinañ ko jàng ci njàng wu teey ñeel ki nga xam ne mënul liir arab. dinañ leen jox tamit mbind mi buñ ko mënee ñu firi ko insha allah. bismillahi arrahmani arrahim. allahumma inni as'aluka bika wa bi khatimi anbiyaika wa bi khatimi awliyaika an tu'ayyidana fi adaa'i huquqi shahri ramadana wa alhimna fihi rushda fi sa'iri ahkamihi ووفقنا لسنة نبيك وارزقنا فيه تعظيم ما عظمت واعصمنا فيه عن كل غائل من دسائس النفس ورعوناتها حتى لا يصدر منا إلا ما فيه رضاك واقطعنا عن كل ما سواك واملأ قلوبنا من حبك ومعرفتك وخوفك والتشوق إليك وطهرنا بالتقوى يا أرحم الراحمين يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم أصلح شؤوننا ظاهرها وباطنها حقيرها وجليلها وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. lii mooy ñaan wi Baay dafa ne nañ koy jàng guddi gu jot di tàmbale weeru koor ba keroog muy jeex. ñaan wi mooy lan? allahumma yow yàlla yow mi làmboo mboolem mat gi, inni man as'aluka bika maa ngi lay ñaan di jokku ci yow, wa bi xaatimi anbiyaika di jokku tamit ci ki motal yenenti muy yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa bi xaatimi awliyaika ak ki nga xamante ni tamit moom moo motal wilayatu fi ummati sayyidina muhammad di Cheikh Ahmad Tijani, an tu'ayyidana fi adaa'i xuquqi shahri ramadan. maa ngi lay ñaan di jokk ci yow ak ci yenent bi ak ci Cheikhu Tijaani pour nga dëgëral ñu dimbali ñu mën a motal atte shahr ramadan mooy xaq mi.
wa alhimna fihi rushda fi saa'iri ahkaami te na nga ñu yenkeewal ci weer wi njub ak mbaax ci mboolem xikmaam yi ak atemi wa waffiqna li sunnati nabiyik ñu ngi lay ñaan tamit nga dëppale ñu doon ñu dëppook sunna yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci suñuy jëf ci suñuy wax ci suñuy xaal warzuqna fihi taazima ma azamta yow yàlla nag ñu wërsëgal nga yombalal ñu màggal lépp loo xam ne màggal nga ko yow wa asimna fihi an kulli ghaa'ilin ñu ngi lay ñaanit nga musal ñu ci mbooleem mbir yu ñu sib shay'un makruh moom mooy ghaa'il min dasaa'isi nafsi wa ru'unaatiha ci noonu tamit ñu ngi lay ñaan nga setal ñu musal ñu ci suufe bakkan yi mbir yi nga xamante ne mbir yu doye di la ak ru'unaatiha ru'una mooy safaha mbir yu suufe rek mbir yu doye di hatta la yasduru minna illa ma fihi ridaak ba nga xam ni dara du sotteeku ci ñun dara du ballu ci ñun lu dut loo xam ne gërëm nga ko waqta'na an kulli ma siwaak te yàlla nag ñu dog ci lépp loo xam ne du yow te jublewul ci yow wamla qulubana min xubbika wa maarifatika wa xawfik yàlla na nga feesal suñuy xol ci ndabak mbëggeel ak ndabak maarifa ak ndabak ragal yàlla wa tashawuqi ilayka ak ñuy namm jëm ci yow jamono ju nekk rek ñuy wombatu ci lu lay gërëmloo wa tahhirna bi taqwa yàlla nag ñu laabal ci biir ak ci biti yépp ci ragal yàlla yaa arhamar rahimin yow mi nga xam ne yow yaay yërëm ñiy yërëmaate yaa xannaan yow mi nga xam ne yow yaay ki lewet yaa mannaan yow mi nga xam ne yow yaay ki rafetal yaa badia alsamawati wal ard yow yàlla mi nga xam ne yow yaay taar asamaan ak suuf yaa zal jalali wal ikram yow mi nga xam ne yow yaay boroom tedd nga ak màgg yaa xayu yaa qayyum yow mi nga xam ne yow yaay aji dund yow yaay aji kàttan ñu ngi lay ñaan mooy aslih shu'unana zahiraha wa batinaha yàlla na nga sellal suñuy mbir li ci feeñ ak li ci nëbbu xaqiraha wa jalilaha li ci tuuti ak li ci màgg yëpp wa axiri daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin ñu ngi motale suñu ñaan ci wax alhamdulillahi rabbil alamin mu teg ci salaatul fatiha allahumma salli ala sayidina muhammad yow yàlla jullil ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam alfatixi lima ugliq ki nga xam ne moom moo tijji la tëju woon wal xaatimi lima sabaq ki mottali la commencé woon la tàmbali woon naasiril xaq bil xaqi kiy dimbali dëgg ci kaw dëgg wal haadi ila siratika al mustaqim ak kiy jubale ci sa yoon wu jub gi jullil ci moom wa ala alihi ak ñoñu këram xaqa qadrihi wa miqdaaril azim dëgg-dëgg dayoom ak maqaamam bu kawe subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun yàlla sell na màgg na ci li nga xam ne moom lañ koy mellal mooy ñiy mellal yàlla ci mbir yu suufe wa salaamun ñaan ak yàlla wala wa salaamun yërmaan ak yàlla alal mursalina na nekk ci yenent yi walhamdulillahi rabbil alamin cant ñeel na yàlla subhanahu wa taala ñaan bi la bàyyi joxe ci weeru koor gi guddi gu nekk rek ñu koy jëf yàlla nañu yàlla nangul te def ñu dëgg-dëgg ay jaamu yàlla bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib ñu ngi ndokkeelaat ñëpp di baalu ñëpp xaq di baal ñëpp yàlla nañu yàlla boole baal ci barke ramadan assalaamu aleykum wa rahmatullah